ah yow mii di seetaan ëttu xale yi abonneel nga taal cloche notification yi ba lu ñëw rek nga jot si. waaye Papa dee xoolal xar mu ndaw bi moom may naa ma tabaskeel xar bii xam ne rey mu dee waaye moo gën neen jëndal naa ko saaku ngooñ jëndal naa ko ràkkal ndox a ngi nii xanaa fii ak balaa soxna si di jógee xew su ma ko solee dina sekki tuuti. nijaay tekkil mu jën sa xar mu ndaw mi nga xam ne yaa ngi moom a tolloo rey mu dee foo jóge jëlee rek indil ma xar yi nga xam ne kenn xamul lu mu doon ma ne nga tekki laa la wax xar moom bu ma la fekkee foofu yaa ngi moom du baax de foo leen xam jëm leen fa nga ko jëlee woon delloo ko. waaye defal nànk xar bi moom moo ko xar bi bala ma ko dénk nii rek ba koy xonta da ngaa rus a yóbbu këram xam nga ne moom ma lii xam man du ma indi xar bu toll nii xar bu ndawee nii du ma ko indi mais gis tamit nii mu tuutee dégg naa sekki loola de day sekki de day jël saak rek sekki xar bi ñii tabaski bu waa jub si nii day sekki de moo ne baax na de dafa ndaw nii rek mais baax na. man daal loolu lépp waxuma ko xar mi daal bu ma ko fi fekkaat. waaye yooyu doo xam mbee sax wane ni xar nga waaye noppi rek.